ak sama doom yi. dëggantaan mais xam nga nee naa la fii yokk si ne ko mais nooy dundee tëggkat yooyu te ñu nekk biir Kër Mbaye Fall ba pare. waaw d'accord xam nga léegi laaj nga ma ko mais xam nga aar dafa yaatu. te ñun nawle yi. relation boobu noonu neex na wala kii. waaw am na ci ñu mu neex am na ci ñoo nga xam ne du neex ci seen côté parce que man du ma ànd ak ku salte xam nga dafa am ay doomu aadama yoo xam ni dañ lay gis léegi ne la yaa fi nekk yaa baax muy nga bokk ak moom askan ngeen di tëggkat waaye la tagg la nga won ko ginnaaw muy yàq wala ñu ñëw di mbubboo coow bu ñu dee ànd ak yow boo liggéey boo génnee buñ la soxlaa woo la ñu ne diw de nekk fi wala tukki na wala ñu fexee nunu mën a récupérer ba jël programme bi te àddina du loolu xoolal ku dund ba déwén da ngay di nga lekk ba déwén. loolu am na fi. non yooyu dafa am ci Sénégal gépp du ma ne sax Kër Mbaye Fall mais Sénégal gépp looloo fi am bari na fi. waaw man nag ñaanuma yàlla ci aar bi may def ma lekk ci lu ma lewul wala may salteel benn doomu aadama man du ma ko def léegi aar bi dafa neef. bëggoon laaj la moo la gën a métti sa aar bi la moo la gën a neex sa aar bi. lu ma gën a métti ci aar bi lu ma gën a neex ci aar bi. waaw man comme ni ma la ko waxee woon léegi rek xam nga li lay métti toujours dafa bari nee naa la. banlieue bi. ñi nga xam ne ñoom nga fi dëkkal ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom ñu war laa jox say wàccuwaay di leen dimbali di la jàppale pour nga progresser mën a dem fi nga bëgg a dem comme say nawle. duñu ko def. loolu lu ma naqari la. dafa am ñoo nga xam ne dañ lay war a jàppale te yàlla jox leen fi teg leen fi ñoom. teg nit man ku ma defal lu baax ma ko man nag du ma nekk ku nekkuma ko utiliser comme ànd ak diw wala ma farag diw it du tax man la diw jox na ma nangam wala defal na ma man du ma géwal yooyu man soo ma damaa naturel soo ma defalee lu baax ma ni diw defal na ma lu baax jox na ma nangam soo ma ko joxuli du ma la xas mais du ma la tudd parce que du ma ko wax mais dama la ni banlieue bi li ko commencé fii man te jàmm gën si Kamba bu fii ma nekk nii ma fii ba fii ma toll bu fekkoon li fi nekk ci ay leader jaar fii man ma jaar ci seen loxo di leen tëggal ba tey ji ku ci na am ndomb ak tànk mais bu fekkoon ñoom dañ maa jox sama wàccuwaay kon tey boo ñëwee leneen la ñuy wax. kon loolu métti na la trop sa aar bi. loolu gën a neex sa aar bi. métti na ma ci aar bi li ma gën a neex nag ci aar bi mooy bi ma juddoo doon doom mu géwal nekk góor yàlla dimbali ma may bégle di bégale yàllaat wëccu ma may mam xel ma mën a dem ba am samay jumtukaay teg ko sama kër yàlla boole ma ak sama nawle yu gëm seen bopp ñuy liggéey parce que ñii ma àndal ñu ci bari ay làkkat la nu mais duñu wor heure bu ma leen soxlaa dama leen di gis Malick mais bu mu ñëwee ci kër gi ba léegi nekk fii nekk ak man bu ma soxlaa fu mu mënti dem day ñëw teew pour que ñu ànd liggéey doxal liggéey bi ñun suñu aar bi yëmatul ci ñun dong fi ne ñëpp a ngi ci léegi kenn xamatu sax ko mën a tëgg da ngay gis ay boo yoo nga xam ne duñu ay géwal mais dañu yor seen bëtëriñ boo waxee ñun la léegi nit ñi kenn xamul ko tëgg ku la safoo rek langue gu ma dem mën naa koo toj ndax bu ma càkk gu ne sax nit ñi fecc kon aar bi commencé naa yàqu. man day am na ci ñoo nga xam ne daal koo nga xam ne tey boo ko joxoon sabar ni ko bàkkal mbaar xamul luy mbaar Père Bakka Mbaar. Père Bakka maa ngi jéggalu su guddi ak sa naaj yi tàgg yi yàggu yuy ba ngay jaay si takkaay di ko def ci man sa taw bu góor bi sàngu yaa xam nga ni gone góore gone dikkee gone samba yaram mi ci tabbi saanu bi Fatma Njaay séréer bi ci am gaal ji daan daan te kenn musu ko daan woo mooy sama yaay
jéggal ma waay ma bëgg sama yaay yaay booy jéggal ma wili ma bëgg sama yaay yaay booy jéggal ma